asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli seen salaam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool jàmm si réew mi ñu ngi nuyu El Hadj Bougane ko ñaan njabootam. tey dañu ñëw si wàllu cancer les signes du cancer. dafa cancer nekk na loo xamante ni lu doy waar la loo xamante ni nit ñi ragal nañ ko mais it dafa am ñaar ñu war a yéen benn bi mooy li nit di lekk ba du am cancer. ñaareel bi mooy yan màndarga moo war a feeñ si doomu aadama ba war a moytu saa yooyu jël sa ween di ko làmb di si daj donj boo xamante dafay màgg de jour en jour di grandir màgg nag du gaaw waaw di nga dem ba si yàgg mu yokk toog lu yàgg mu taxaw léeg-léeg mu yokkuwaat war nga def taxaw seetlu dem def mammographie xoolal la booy am li ñuy wax ay grain de beauté sa yaram yoo xamante ni day def tache boo xamante ni léeg mu changé couleur léeg-léeg tache bi yokk léeg-léeg mu saigné mu génne tuuti deret nga dem xool sa yaram sooy am bopp buy metti de façon récurrente buy metti mel dañuy xar bopp bi te benn garab bi ko mën a arrêté war nga am seet sa bopp sooy toog ba si yàgg nga weccu wala bareetoo lekk yooyu supporté war nga am xool sa bopp su la miir yabee ngay miir lu bëri vertige boobu war nga xool sa bopp boo dee saw mi tegloo lool dem ba dootoo ko mën a téye war nga am xool sa bopp booy saw léeg-léeg mu ànd ak deret war nga dem xool sa bopp ndax yooyu bokk na si mandarga yi nga xam ni mën na signaler cancer. perte de poids sa yaram di jeex te xamoo lu koy tax a jeex fatiguement boo xam ne da nga koy yëg sa yaram muy coono boo xamante ni mënoo ko expliquer sa nelaw dootul bari palpitation yomb la boo yëngatoo rek da ngay essoufflé wu da ngay gaaw a xëxët yooyu buy am rek nit ki war na xool boppam booy xool sa ween ci si mel ni léeg dafay ratsisiru di mel ni luy lemu di fasu léeg nga bës ko mu génne meew wala mu génne deret des fois war nga xool sa bopp wala léeg-léeg mel ni cus ba day delluwaat yooyu ay mandarga yoo xamante ni bokk si mandarga yi feeñal cancer nag dafa nekk lu doy waar malheureusement nit ñi duñ ko teel a xam moo tax dañu war di gën a wax ci prévention bi te prévention boo esuwul ngay lekk légumes ak fruits wàññiloo gi niin légumes yi surtout les légumes verts baax na carotte dafa am ay caroténoïdes baax na aussi concombre baax na poivron baax na di jël les agrumes aussi yu mel ni limon yi lu mel ni pamplemousse lu mel ni orange lu mel ni mandarine yooyu boo ko day jël lu bëri daf lay dimbali si prévention cancer boobu wàññi gras bi ni ñuy toggee baaxul xoolal lu ne la ñuy jaxase te bari na booy am problème estomac wàññi consommation sel xorom surtout guddi gi ak safafa liñ ciy boole ndax xorom boobu rek bu taajoo si biir lu yàgg dafay préparer déjà place bi cancer war a tegu ñu bàyyi si xel éviter di seere lu bëri ndax saa yooyu seere lekk gi taaju si biir bu yàggee mu préparer terrain pour le cancer chinois yi dañuy lekk loo xamante ni fu ñu lekkee rek du yàgg ñu dem cabine lekk bu yàgg si biir baaxul kon loolu ñu koy sóoraale cancer nag dafa doy waar moo tax jiitu ko dafay gën jël say matuwaay te saa yu la dalee dafa am loo xam ne da nga koy moytu ñaar sax ngay bàyyi muy meew ak suukar ndax yooyu ñooy dundal cancer da nga koy bàyyi malheureusement ñi am cancer foo leen fekk ñu ngi leen di jox meew ndax nañu ma dootul mën a waaw bokk na si mandarga yi koy wane sax léeg nga dem ba wan jafe la mais wane canceru œsophage boobu kon meew boo ko bàyyi suukar complètement looy nar a suukar nga suukar ko lem da ngay gis cancer bi dafay commencé graisser ndax loolu lañ doon dunde ñoom nit ki booy dund ba amatul lu mu dundee day wàññeeku ñu bàyyi si xel te bàyyi xel si corossol moom man jigéen ñëw na sama kër jigéen la ci atol
seen ko si benn hôpital ni ko da am donj bu ne sa went cancer la bi mu ñëwee ñaar laa ko digal del jël xobu karasol di lekk fruit bi ñeenti weer lañ ko appaloon te bi ma mujjee woote ëpp na ñaari at ma ngay doxe soxlaam te ñu ko ñeenti weer la des tëdd te nee na ma doomu karasol boobu la doon lekk di baax xob bi di naan respecté nag liñ ko wax yëpp liñ ko tere mu bàyyi ko kon nit ñi bañ di gaaw a découragé bu cancer ne tël rek ñu ne ñàkk na ba kan déedéet cancer faible comme faible yëpp da ngay xeex il faut lutter soo ko defee yàlla mën a dimbali ñu loolu mooy li ñu indoon si wàllu cancer dinañ ci ñëwaat si lu gën a yaatu ñëw si question yi ñuy indi tey kii daal nee na méthode bëñ moo ko sonal ak sëqat su tar bëñ bi moom d'abord na nga seeti dentiste parce que li garab of baax si bëñ bu ko calmé mu sedd bu subaa mën a mettiwaat bu la yee guddi nag nga am lu la mën a calmé ba boo xëyee seet docteur lu ba defee baax na boo amee xorom polle baax na bu dee bëñ bën la tëppal xorom polle ba moo nga saañ ko si bëñ bi loolu yomb naa am te daal di arrêté métti boo ko baxalee def ko bain de bouche ko garanti ko lu baax la boo amee sunguf fuuf tooyal ko ndox li moo ngi def ko saañ ko si bëñ bi arrêté métti mais du tee nga seeti dentiste soit ñu plombé ko wala bëñ bi yàqu ñu dindi ko nga am jàmm ndax métti bëñ mën tànd ak liggéey sëqat si nag sëqat moom def naa ne li gën a moom sonal nit ñi fi mu ne si la bokk koo dégg mi ngi ko xooxe li si gën a baax nag te jafe mooy xobu wëteen xobu wëteen moom non seulement day faj sëqat mais dafa baax si grippe bi te ñëpp xobu wëteen a koy faj muy coton xob bi boo ko amul nag te nga am xobu limon mën nga jël xobu limon nga boole ko xobu karasol ak xobu bantemaare ñett yooyu boo ko boolee baxal ko si liis ndox ngëb bi di ko naan par genn wàll kaas si kàttan yàlla di nga tàggu sax ñu leen tàggu fii leen jox naa seen émission yo gën jërëjëf